bakkan su ma ko mënoon man Ousmane Gueye su ma dee may nit jabar nar ko dénk jigéen dinaa ko laaj ndax xam na ñetti yàqkat yi amul jëmm te ami tur te lu gor su jigéen yàqule ci àddina ba loxoom mënatu koo laal mbaa gor su góor ñett ñooñu kenn ko ko ci yóbbe te du ko yëg muy yàgg ak yomb ak miin day tax nga yab loo warula yab yomb day tax nga ñàkkal fayda lu am fayda yàgg lu mu dugg ñaawal ko mbaa mu ayibal ko su fekkee xam nga seeni pexe ma ne ma may la jabar ndax benn bu ca nekk mën na laa xëy song boo doonee cuune ca cong ma la lay nërmeele ca yooya waxtu nag bakkanay taxaw di la digal te lu mu la defloo ba nga def ko boo cay sottal di réccu sëriñ Makumba Géey baayu sëriñ Asan yal na ko yàlla dolli leer daan na faral di wax ni koo xam ni su meree ni su ma xamoon nu ma lay def kooku amul fu mu jaar bay def lu muy réccu su ma ñaanee jabar dinaa ko ko may waaye koo xam ni buy mer di xam nu muy def duma ko may jabar duma ko ko ñaanal Kajoor nee na ku topp sa bakkan góob sa naqar moo tax mbay daan nga ki ko woy kontaan xamul mbër mi mbay daan ki ko dégg merit xamul mbër mi mbay daan mbër mu jafe ña daan la mbay daan mbër moo xam ni mbër mu xalangu moo la xalang mbër moomu la mbay daan muy mbër mi amuli cër yoo ko jàppe ba daaneel ko la mbay xalangal ñu ni ma moomu mbëray man mbër ma ni leen bakkan ba mu gàddoo bakkan ndàngulaan ba jëme ko suuf ku xéroon ci bakkan ba defe ni bu daanoo say mbir yàqu nga jàpp ci bakkan di ko dimbali lala booleek bakkan tër waaye barewul ak kenn ku dul bakkan moo tax ku dogul wor bakkan def la ko